xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Hamidou Djiba di porte-parole rebelle ya nekk ci Mangokoro ca Casamance daan nañ koy teg loxo démb ci guddi gi ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Hamidou Djiba porte-parole di MFDC Mangokoro ci Ziguinchor lañ ko tegee loxo ginnaaw ba nag ñu daal di koy transféré jamono ji may wax ak yéen kon mu ngi ci locaux yu section des recherches bu Dakar moom Hamidou ci réew mi ñu xam ko nag ci ay déclaration yu bari yoo xam ni doon na ko amal ginnaaw bi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk président mu génnoon nag daal di def li nga xam ni moo di ay déclaration doon yëkkati ay menaces di ko teg ci kaw ñi nga xam ni ñoo yor réew mi jamono ji mu Hamidou Djiba kon daan nañuy xam leen nag kon teg nañ ko loxo ba transféré ko ci dëkk bi nga xam ni moo di Ndakaaru Njaay. Relance de la Sonacos, Sonko exige un audit exhaustif avant tout plan de sauvetage. Premier ministre Ousmane Sonko daan nay woote ngir nañu daal di amal ab audit boo xam ne bu xóot lay doon ca Sonacos dana jàpp nag daal dañoo war a amal ay évaluation de la Cour des comptes waaye nag daal nee na loolu yi mënta nekk loo xam ne dafay yem rek ci 3 dernières campagnes agricoles yi ci conseil interministériel biñ xam doon nañ ko amal daal di koy jëmale nag ci lu jëm ci wàllum relance de la société moom daan nay insisté bu baax a baax ci nécessité wu nag daal di dellu siwaat ci condition ak privatisation bi nga xam ni daan nañ koy def ci atum 2005 état bi daal koy jëlaat en 2016 waaye tamit nag daal lu jëm ci wàllu utilisation des fonds publics daal di koy injecté ngir nag daal di comprendre lan mooy cause structurelle bi lu jëm ci boobu le mbir moom kon premier ministre Ousmane Sonko daan day réaffirmer bu baax a baax engagement yi nga xam ne état daan na koy jël ngir soutenir Sonacos waaye Sonko nag daal daan nay xam ne ni amul benn plan bu crédible boo xam nag daal mën nañ ko engagé sans mu am nag ab diagnostic complet waaye nag daal ba tey sans mu am tamit mbir moo xam ne lu transparent lay doon waaye ba tey nag moom mi ngi dénoncé bu baax a baax li mu jàpp ne ay manquement la daan jëm ci wàllu privatisation boobee moom nag jàpp na nag daal profité wuñ benn yoon wala sax dañoo profité benn yoon ci ay intérêt yoo xam ne ay intérêt privé la ngir nag daal di féliciter l'équipe dirigeant actuelle pour ses efforts de relance et de préservation de l'emploi. Diomaye Faye a yu xawma mu nekk nag am modèle japonais pour inspirer les collectivités sénégalaises en marge de la TICAD le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay kontaan baax a baax su di ci exemplarité de yu xawma ci session urbaine et infrastructure moom bi nga xam ni maire Taxeru daan na koy dalal ci Yamanaka daan nay insisté bu baax a baax ci nécessité d'inspirer de l'expérience japonais rawatina lu jëm ci wàllum gestion de l'eau et traitement des déchets d'aménagement urbain et développement porteur afin d'enrichir les pratiques des collectivités sénégalaises mu nekk nag ab rencontre boo xam ni daan day leeral bëgg gi nga xam ni nag ñaari parti daan dañ koy bëgg intensifier coopération bi nga xam ni am nañ ko mu nekk ab coopération technique waaye tamit ñeel lu jëm ci wàllu formation ak ressources humaines le président sénégalais daan day souligner importance d'un partage d'expertise ngir nag daal di promouvoir bu baax a baax développement urbain durable ñu daal di koy nag teg ci li nga xam mooy innovation ak solidarité waaye nag ba tey ki nga xam ni moo di maire bu Yamanaka boobee nag daal daan day exprimer bu baax a baax satisfaction bi nga xam ne daan na koy am ngir mën a renforcer bu baax a baax liens yi nga xam ni yu ko xamaa daf ko am ak Afrique. Révocation de Barthélémy Dias, le Cour suprême tranche lundi à 2 jours de l'élection du nouveau maire de Dakar. Cour suprême kon nag daal daan ne dina examiner lundi 25 août 2025 recours bi Barthélémy Dias daan def ngir nag daal di jël mbirum révocation boobee daal di am ca mairie bu Ndakaaru moom bii nag daal mbir ma mi ngi xew ci atum décembre 2024 préfet bi daal di jël ab décret préfet bu département de Dakar moom mi nga xam nag daal moo nekkoon maire bu département de Dakar daan nay contester décision boobee nekk ab décision administrative daal di jeexal am mandaawam nekk nag kon mu nekkoon maire bu Dakar loolu nag daal nekk ab mesure boo xam nag daal li ko motivé moo di ab condamnation définitive boo xam daf ko am ci ñaari ati kaso yoo xam ne juróom benn weer lay tëdd ci mbir mu ko daloon ci 2011 muy digganteem ak Ndiaga Diouf audience boobee nag daal war a am ginnaaw bi nga xamee ni rek ñaari fan moo des ci élection yi nga xam ne kon dañ ko organiser ngir mën a xam ab maire bu bees bu jiite capitale bu Ndakaaru capitale bu Sénégal Ndakaaru loolu nag daal nekk ab annonce décisive kon haute judiciaire bii nag daal dina jël li nga xam ni moo di ab dogal ci révocation Barthélémy Dias mu nekk ab figure politique de l'opposition waaye nag daal
nekk koo xam ni kon moom bii daan nay wax ni amuñu benn droit ngir suspendre boobu lépp mandat bu meeram ba tax kon mu daan demoon ca cour suprême daan def am appel ci ab climat politique boo xam nag daal li ko marqué mooy ay fortation ak sax ay fortation autour des contrôles de Dakar kon mën nañu wax ni ñi ngi xaar li nga xam ni kon moo di cour suprême moom lay jël comme dogal. Haute Cour de justice, la procédure visant Macky Sall suite son cours selon le président de l'Assemblée nationale. Procédure bi nga xam ne kon moo bëgg a topp Macky Sall ca Haute Cour de justice ba bi ngi wéy di continuer ba tey. Président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye daan nay confirmer que ni proposition traduire l'ancien président de l'État Macky Sall l'ancien chef de l'État Macky Sall devant la Haute Cour de justice est toujours en examen maanaam procédure kon daal bi nga xam ni moom la ñu fa dugaloon ngir xool nu ñuy def ba mën koo topp ci wàllum yoon ba tey kon ñu ngi koy xool ci ab entretien bu amaloon ca Senweb TV moom nag daal mi nga xam ne ni procédure bi dinañ ko évaluer ginnaaw am adoptation du nouveau règlement intérieur. ginnaaw ba nag daal kon nee na dañuy xaar rek tijji koo xam ne war nañ koo tijji session ordinaire le bureau de l'Assemblée nationale leen moom bi nag daal dinañ ko saisir ngir nag daal apprécier bu baax a baax différents initiatives yi nga xam ne daal dañ koo daal di jël mu nekk nag am démarche boo xam ne daal dañ koy amal ginnaaw am demande boo xam ne dañ ko formulé woon en avril par député de Pastef moom bi di accusé nag Macky Sall lu ñuy wax haute trahison pour mauvaise gestion des finances publiques et manipulation des chiffres ces accusations nag daal day nekk ay accusations yoo xam ni daan day wax ampleur bu rëy rëy ginnaaw publication rapport cour des comptes boobee loolu nag daal di leeral ab dette publique boo xam ne daal dafa ëpp sax luñ ko yaakaaree woon loolu yi président de la république daal déclaré woon lu gën a néew kon li ñu am ci ay bor déclaration sur la Casamance Bougar Diouf placé en garde à vue après sa convocation déclaration yu doy waar yi mu defoon ca Casamance Bougar Diouf kon daan dañ ko placé en garde à vue ca cybercriminalité ginnaaw bañ ko digloo ba pare Bougar Diouf nekk président de l'Union des panafricanistes sénégalaises UPS daan dañ ko placé en garde à vue ginnaaw bañ ko digloo ba pare ca division spéciale de la cybersécurité moom bii nag daal ñu ngi koy toppee moom bii ay propos yoo xam ne nag ay propos yu sensible la par les autorités concernant le conflit en Casamance l'armée sénégalaise et le premier ministre Ousmane Sonko loolu nag ay kàddu yu yëkkat daa koy teef ci page Facebook am malgré convocation am nag moom Bougar Diouf daan nay réaffirmer ci am message public daan nay assumer pleinement déclaration yi nga xam daan da koy def daal di considérer nag ses prises de position comme une partie intégrante de son engagement pour la défense de l'état de droit et de l'unité nationale waaye nag ba tey arrestation boobee rek daan day indi ay débat yu bëree bëri ci limite de la liberté d'expression maanaam daal kon ndax nit ñi est-ce que am nañu droit wax li nga xam ne rek moo di seen xalaat ci ay mbir yu ni mel. Acte international RDC, la peine de mort requise contre Joseph Kabila pour complicité avec la rébellion M23. Kinshasa justice bu congolais daan day tax def nag ab peine de mort contre ancien président Joseph Kabila ñu daan koy nag jugé par contumace pour complicité avec la rébellion M23 AFC soutenu par le Rwanda. L'ex-chef d'État est accusé de trahison, complot, crime de guerre, viol et apologie des charges particulièrement lourdes auxquelles il n'a pas répondu, renforçant la portée symbolique et politique de ces procès inédits. ca Cameroun Paul Biya daan day confirmer nag daal moom mii mën naa nekk candidat loolu kon conseil constitutionnel daan day rejeté requête bu Écran Moura daan defoon comme Paul Biya dafay nekk candidat ci élection yi yu dëgmal yaa woon ne conseil constitutionnel daan day rejeté vendredi bi 22 août la requête de l'opposition Écran Moura loolu nag daal nekkoon koor ngir daal di invalider candidature bu président Paul Biya bi war a bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci réew ma Interpol daan day frappé fort plus de 1200 cybercriminels arrêtés et 97 millions saisis en Afrique 1200 cybercriminels kon daan nañ leen teg loxo waaye daal di nangu lu toll ci 97 millions de dollars loolu Interpol moom moo ko daal di def. Acte Sport Soudan les billets déjà en vente pour le choc des éliminatoires. Fédération sénégalaise de football daan day lancé lundi ab billetterie pour la rencontre Sénégal-Soudan war a am 5 septembre 2025 au stade Abdoulaye Wade de Diamniadio dans le cadre des éliminatoires du mondial 2026 ticket nag jamono ji kon disponible nañ ci fédération sénégalaise de football stade.com loolu kon daal mën nañu wax ni jaay ma kon commencé na ci boobu lépp match bu war a am Madagascar daan day créer l'exploit le Maroc confirme son rang ci CAN 2025 bi Madagascar daan day signé kon ab qualification historique pour les demi-finales du CAN 2025 daal di éliminer Kenya pays hôte au terme de 4 des finales à l'état conclu au titre au but 4-3.
transfert Nicolas Jackson nag Bayern daan na koy bëgg kon Chelsea tamit daan nay pare ngir tourner boobu lépp passe le veut dire Nicolas Jackson kon ci Chelsea mën nañu wax ni kon daanaka daan nay jeex ndax Bayern na bëgg na ko te Chelsea bi pare nañ ngir jaay joueur bi nga xam ne ay atam mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett Jackson mi kon daal jamono ji nga xam ne sax daan nañ ko écarté ci groupe bi nag ngir am déplacement ca West Ham ngir nag daal di quitter Stamford Bridge après seulement une saison à la concurrence et les recrues estivales réduisant son temps de jeu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen